infrastructure yooyu ya muy wax muy TER wala BRT la mu mënta doon fii ci Sénégal en fait dañuy leb xaalis soo xoolee ci fukki ñaar at yoo xam ne Macky Sall yilif na Sénégal daanaka ñii ne 15 000 milliards ñi ne ëpp na ko la ñu leb ci biir en général donc loolu moo am ci biir loolu sax nee naa leen téeméeri milliards am na loo xam ne yoreel na ko ci entreprise sénégalaise fii ci Sénégal te loolu kenn du ci wax alors Macky Sall dafa war a leeral loolu Sénégal te man jàpp naa ne yomb na jël réew dem lépp bitim réew ànd ak société tubaab yi société étrangère defar infrastructure loolu lu yomb la danaa ci faral di wax sax ordinateur sax soo ko programmé bu baax bàyyi ko pale bi mën na def loolu alors ci biir loolu nag wax nañu laajte effectivement lu tax ñoom ñuy jublu ci loolu infrastructure tout est infrastructure